haqiqatul iman Alaaji Fallu yaay borom kéemaan Sëriñ Modou Bousso Dieng Sëriñ Modou Bousso Dieng Sëriñ Modou Bousso Dieng baay weeru xalifa di Alaaji moom xarnu bee Tuuba tabax jumaa ji Alaaji Fallu lay mooy xalifa moom yoonu Makka ak Madina yaari suukar mama bu sobali jalandam la baba ne Fallullahi falum Yàlla Alaaji Seex Mbàkke bu soy di jaayam baba ni baayam falilu di yaaram yaa jaroy yaa jara jox daaya yaa jara jaamu yaay borom wilaaya kon bismillahi te ma jóg booy fi nga ni leen si yawe ñu ma jomal boppam Soxna Jaara moo di dey moom it si di feeñaat dina wane foo ndaw Soxna Jaara bu géeyoon kon mi defi day du no beew waaye nga te waay nga te foro nga te foo nga del no pini sellal yow la Yàlla jox barke Soxna Jaara bon fon sa foog jooni doon no kenn wóolu feddelal xajol ci nen Soxna Jaara lan wóolu masa julli te jàppul masa julli te wérdul loro xëy sangam tuubal daal di war këram moobal ma jaay de kandoom wiñ de ci jigéenam Allah yàgga baax laa ilaaha faal illallah laa ilaaha faal illallah laa ilaaha illallah faal illallah waaw sama sëriñ maa ngi jégalu lu baax di ñaan sëriñ Assane Ndaw mii di suñu kilifa dama ko yéene woon a yëkkati ci kanamam mu duggee ko baas bi loolu tax mënu ma woon a ñàkk tudd turu yàlla bi xam naa nag lu mu namm la. sëriñ Xutu Mbàkke moom sëriñ Modou Habib moom it ñëw na fi ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm rafetlu teewaayam. sëriñ Saaliwu Mbàkke moom sëriñ Modou Habib moom it teew na ñu ngi koy sant bu baax Mbàkke te di ko gërëm. soxna maam Bousso Diagne di soxna ci sëriñ Modou Habib moom it teew na ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. sëriñ Modou Kandji chef de village bu Ngunjaan moom it teew na andi ay tarangaam ci bis bi ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. alhaaji Mbay Fall chef de village bu Ngunjaan moom it teew na ànd ak waa Ngunjaan gépp noo ngi leen sant leen gërëm. sëriñ Modou Fay bu Ngunjaan moom it teew na. Daawda Nduur bu Ngunjaan Daawda nag dinaa fi taxawlu ndax li mu def taraanga la ca man jaañ nee naa la ab géwal laa du ma netti la waaye lu baax lu ma fekk mu siiw te bis bii bi nga ko defee ànd koog ñoom boole leen ci ñu xam ne bisub Sëriñ Tuubaa bisub sëñ Ibrahima Xujja Mbàkke ñoom dañoo wëlbatiku di la sant luñ def sax ñoom bëgguñu ko ko tudd kon nag du ma wax sax seen teraanga li ngeen fi def lépp nag wi yooyu yëpp du ma ko wax sax du ma ko leeral waaye nag am na solo trop ñu ngi leen di sant bu baax leen gërëm dinaa ci ñëw ci kanam tuuti kon ñooñu ñooy prin yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا مولانا شيخ الخديم
wa an qudwatina al azim maam Cheikh Ibrahima Fall babil muridin wa baad. mbokki jullit yu tedd yi fi bokk daje yépp, mbokki taalube yi, mbokki tuubal mahrusa, mbokki daarul minnan, njabootu seexul xaddiim, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, njabootu sëñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke Xabbaan, njabootu lislaam gi fi daje yépp, nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax te di leen ndokkeel ci guddi gi, di jiital ci kàddu yi sant borom bi subhaanahu wa taala moom mi yeyoo xeeti cant yépp, di ñaan mu julli te sërmal ci sangu mbindéef yépp sayyiduna wa mawlaana muhammad, di ñaan xéewal ak mucc ci moom, ci waa këram, ci ay àndandoom, ba agsi ci jëwrinam ba di asnaal xadiim, di liggéeykatam bi gën a kawe tey sunu wéeruwaay di mawlaana cheikhul xadiim. yàlla na nu ko yanant bi dollee gërëmal dolli nu ko fayal. nu ngi ñaanal jëwrinu murit yépp di sëriñ muhammadul muntaqa alxalifatul am li tariqatil muridiya, yàlla na ko borom bi yàggal ci sunu kanam, dolli ko wér, dolli ko kàttan ba naal yi mu sumb yépp mu àggale ko ak coobareem. di ko ñaanal bu baax nag baay faalam bu mag bi di sëriñ Amdi Faal Moodu Mbenda, yàlla na yàlla yàggal ko ci kanamu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. di ñaanal sëñ Ibra Xujja bu baax a baax mi xalifa sëriñ Ahmadu Mbàkke Ndumbe Xabbaan. di ñaanal bu baax a baax sëriñ Amdi Ndaw mi nga xam ni mooy xalifa Baay Cheikh Ndaw, te ñaan mu yàgg fi loolu te wér. nuyu sunu kilifa yu tedd yi ci jataay bi yépp nag, di ci jiital sëriñ Muntaqa Mbàkke moom sëriñ Muhammadul Habib moom sëñ Abdullahi borom dër bi moom Cheikh Mat Bamba, waaye sëriñ Muntaqa Mbàkke ba tey moom soxna Faatija Mbàkke moom sëriñ Soyibu Mbàkke moom sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul. di nuyu mbokkam yi mu àndal yépp, ñoom sëriñ Saaliwu ñoom ñépp gis nañ leen, ñu ngi leen di ziyaara di leen jox cër bi leen borom bi jox, di tiitaroo seen teewaay bu baax ci tànt bi, di leen sant bu baax, di leen yóbbante nuyoo ci sunu kilifa gu tedd ka sëñ Muhammadul Habib, di sunu sëriñ waaye di sunu soppe. ñu leen di tiitaroo nag ndax kuy def cant ba njabootu sëñ Abdullahi tàbbi ca, danga koy defal sëriñ Tuuba, war nga am yaqiin, ndax sëñ Abdullahi dafa dippi sëriñ Tuuba ci lépp. sëriñ bi tamit defal ko ay jagle yoo xam ni ñi mu séqal sëriñ bépp ko nangu ci moom, muy nuru gi sëñ Tuuba. defe naa sax sëñ Musaa Ka wooy na ko ci anam yu gën a leer, nee na allahu moo di jenn waay, mooy jàpp doom def ko ni baay, ñu bokk benn taxawaay, abdoo di bambam xarnu bi. soo ko gisee muy sàmmandaay, seex bamba ñoo nuróob jataay, nuroo yaram nuroo sewaay, nuroo deret ci xarnu bi, nuroo waxiin nuroo defin, nuroo jëmm ak meloog defin, buy ree nga waat ni du keneen, sëñ bamba ñëwaat ci xarnu bi. kon melo yooyu yépp jël na ko ca wéejuram ba. moom tamit lañu sëñ Tuubaa bégale ci xasida gi nga xam mooy minal xaq jaal xaqu lil xaqi fi saxbi bi xaqin mubinin la yuanihi min saabi. keroog bi mu ganee àdduna ca yeen Jolof 1907 wala 8, ca la sëriñ bi am ndigal ci boroomam taalif xasida googu. yàlla sunu boroom digal ko mu wax ñoñam ni leen xasida gii mu taalif tey am na jagleb ku ci sa bët tege ëllëg doo tàbbi safara. loolu ci feeñu sëñ Abdullahi borom dër bi la loolu feeñe. nekk boroom jagle bu ci teel ba looloo indi sax dërëm boobu di jardin. ñu dégg sëñ Abdu borom dër bi dañu xam ni jardin la woon boo xam ni lépp la ci daan bay. daana wax ni xorom képp laa yittewoo feneen. njabootu sëñ Tuubaa daa ko fa fekk, la mu tontu woon benn jëmm bu fa ñëw gane si rek, jardin bi yéem ko lool, di ko misaal melaw aljana. waaw mu ne ko daa mel ni daal yow aljana nga yor ci kaw suuf. mu ne ko wali man xaafa maqaama rabbihi jannataani,
képp ku ragal boroomam dëgg te jox ko dayo bi mu yellool ñaari aljana ngay am kon moom déggoon na loolu la dund ba dundam mat ba ni mu wàcc liggéey le 15 janvier 1960 mu bàyyi fi tam doom ju mat di sëñ Cheikh Abdourahman di sëñ Cheikh Daaru Rahman docteurul islam ba tey rakkam ju tedd ji wuutu ko di sëñ Mouhamadul Habib di sunu soppe nag maa ngi wax léegi sëriñ bi ni ko bu yàggul ci mois de décembre rek jot naa ko téléphone fekk ma Amérique ñu jox ko téléphone mu ñaanal ñu bu baax a baax a baax ñu ngi leen di nuyu di leen dalal bu baax Mbàkke di leen tiitaroo ci jataay bi ngir seen jëmmi maam ngir seen melo di tuub tamit toogaay bi ak waxin wi yépp ci seen kanam jërë ngeen jëf Mbàkke noo ngi nuyu bu baax njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi teew di ci jiital sunu baay Serigne Assane Ndaw Serigne Assane Ndaw mu baay Cheikh Ndaw mi ñépp xam defe naa yàgg ngeen a dégg ci samay waxtaan ma koy souligner lu bari baay Cheikh Ndaw li ma ñëwee léegi rek ci ngoon tàkkusaan ñu dalal ma dugal ma ci kër baay Cheikh Ndaw damaa am mbégte ni sama jàng neex na ba noppi ndax cofeel gu ma ëmbal sang bu tedd boobee nga xam ni dafa feeñal jeexitalu maam Cheikh Ibrahima Fall baay Cheikh Ndaw daa wanewaat ci ñàkkuk moroomu maam Cheikh Ibrahima Fall koo xam ni bi mu ganee àdduna maam Cheikh Fall ko tawu tudde ko boppam wax ni gis bi mu am gis bi dafa teel ci moom moo tax suñu borom xañ ko gisub àdduna waaye gis bu sori la am ci borom bi fi nekkee gis ngeen ni mu daan def koo xam ni amul gëti àdduna yu ñu xoole nii waaye lu mu gis xam jeexital baag lañ ca denc ku mu gis xam fa ngay jaar ba sunu borom jéggal la ku mu gis xam sa njaal biin ba fa ngay mujje ku ko tàllal loxo mu faj sa aajo lu jaaxal nit ñépp bu ñëwee ci moom mu saafara ko te léeg-léeg sax bu xaalam dikkee dëggantaan mën na laa caa tafaar aw saaga fekk saaga waa la yéegee loolu day wane kon sañ-sañu maam Cheikh Rafal ci Baye Cheikh Ndaw Baye Assane Ndaw ma leen nettali na ma bi sëriñ Cheikh Njaay mu baax mi doon jàng sëñ Cheikh Njaay bu Baye Aliou Njaay maam Jaara sa baay rek la ñu xamoon ndax ñun géejawaay la ñu yaroo guddi gi moo daan dagg suñu nelaw yépp dañ koo teel a bëgg dañuy war a jàngi sax nekk ci tàntam ba fajar waaw muy ku yéeme nag koo xam ne xaas la am ci jàng xasida defe naa daa dem ba génn àdduna sax ñu door a xam mooy kan mu tudde la Baye Cheikh Ndaw jox la Baye Assane mële mu yar la loolu tawféex la am na kéemtaan bu mu def ca Ziguinchor bi mu koy def sa baay bokkoon na ci ñi ko daan jàngal bu ñuy jàng mu taxaw di firi am fa sëriñ boo xam ne mooy sëriñ soos yi nga xam ni àdduna leen a jay ñu jàpp ni bu leen neexee bu leen naqaree mën nañoo def ndàngam ci yoon nguuru yàlla ci mooy ñi am njayeel naan bu neexee borom beeg bu ko naqaree nangam lay def Baye Cheikh Ndaw di diiwaan sa baay bu tedd ba di ko yëkkatil ak mbokkam ya sëriñ boobee ni kooku yi wax na noppi bu mu ko waxe fii bëgguma li muy wax mu waxe ko fii Baye Cheikh Ndaw ni ko sar nga sa ndey fii laa koy waxe sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal fii laa koy waxe sëriñ ba ni ko xanaa xamoo ki nga saaga mu ne ko xam naa ko bu baax ku mënta dégg waxe sëñ Tuubaa ma sar sa ndey mu ne ko bu subaa ci midi nga faatu dem ci bàmmeel wax loolu Baye Cheikh Ndaw Baye Cheikh Ndaw ni ko balaa midi jot yow nga faatu dem ci bàmmeel suba ba midi mooy tuuti ca la dog biir bu metti la jàmbat ba faatu ñu rob ko ca suba si Baye Cheikh Ndaw ni kon kama doon tëkku moom def nañ ko ci suuf ci barke maam Cheikh Rafal yàgg naa wane mbirum maam Cheikh Rafal ca jataay boobee la ni Baye Aliou Ndiaye maam Jaara mi koy yëkkatil mayaale naa la ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall saa boo jaayootee yëkkatiku mu nekk yenn soxna suñ la sarax saa boo jaayootee rek saa boo defetee noonee rek muy soxna moo tax Baye Aliou Ndiaye bari woon ay soxna lool kon biñ la fi fekkee nga yëkkati xasaayit yi toog di ko defal sa sang bu tedd bale di sunu sang di Baye Assane Ndaw bu Baye Cheikh Ndaw alhamdulilah Baye Assane nu ngi lay nuyu bi ñu ñëwee léegi ci kër gi ñu ngi dugg ziyaare sa jigéen bu baax bi soxna Faat Ndaw mu waneel ñu cofeelam bu baax nuyu sëñ Abdourahman Ndaw mu baax mële nga xam ni maag moom ëpp na ñaar fukki at rajo boole ñu moom mais
booba rajo demeewul nii mu latee tey booba rajo bi néew a ciy wax muy def lu jafeñ ci alxuraanul karim daqara ba naasi fu waay ubbee mu leeral la ci alxuraan ku séq benn rajo man ak moom muy nit ku baax booba laa ko sopp mu sopp ma ngir maam Cheikh Ibrahima Fall jàngat jàngale rek moom rek wane na mbirum maam Cheikh Ibrahima Fall fee mu nekk ca kër Mbay Fall gis ngeen daara ju mag la fa am di fa liggéeyal sëriñ bi ñu ngi lay siyaar bu baax ndaw di feddali suñu kóllëre ak yow di nuyu bu baax sëñ Modou Ndaw biñ ñëwee léegi fekk nañ ko ci kër gi ziyaare ko mu nga nee toog ziyaare njaboot gépp baay Ablaay ak baay Seex ak sëñ Seex Fall baayu góor ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu waa kër gi ndax ay soppe képp lañ fi am nuyu itam kër gi ñu dalal muy waa kër sëñ Diba ñële nga xam ni mës naa fee ñëw yàgg na xam naa ëpp na fukki at ak nangam ñu am fi jataay nuyu bu baax nag sunu xarit bii moome bis bi te jaare ko ci sunu doom ju baax jële di sëñ Abdul Quddus ku nekk xam sama diggante ak wéejuram sëriñ Cheikh Seen Bayax nga xam ni kenn la ci man ñetti àndandoo yi laa am sëñ Cheikh Seen Bayax mële sëriñ Omar Mbaay ak sëriñ Mandiaye Ngom fa ñuy dem ñooy ànd moom mais moo yor sama programme yépp fu may soxla moom laay doxale sama digg ak yow Omar Mbaay fu ñuy dem mooy conduire dawal Mandiaye Ngom moo yor lépp lu jëm ci digital bi ak lépp luy jàll ci internet ak sécurité beeg organisation bépp moo ko yor yàlla boole da ñuy ñu baax yàlla dogal sëriñ Cheikh Ibrahima Diagne mii di kóllëre sëñ Abdul Quddus ca këram lañu daje fasante fa jataay bii mu ni sama jàng yi bu ñëwee yaa koy def incha allah biñ ci agsee tamit mu waxtaan ci ak sëriñ Cheikh ba bis bi yemba tey mooy sunu teewaay bii Cheikh Ibrahima ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel bu baax te di la sant di nuyu sëriñ Saaliwu Sekk Raaya jànkatu xasida di nit ku baax a baax am yar am teggin mën a jàng xasaayid yi te di ko dund yàlla na ko yàlla sàmm bu baax nuyu sëñ Sadda ñang jërëjëf kontaan nañu lool yow ñëpp nga am lanteel ndax sa jikko ju rafet doo wax mukk lu ñaaw doo def mukk lu ñaaw foo toog rek ñëpp ngay reetaan lu bégloo leen ngir sëriñ Tuubaa yàlla na la sëriñ bi doon lee bégal te doole laa sàmm Cheikh Ibrahima nu ngi lay nuyu ndax bis bii bisub sëñ Ahmadou Mbàkke sëñ ma ndumbe xabbaan la mi nga xam ne yoonu murit wépp a d'accord ni ku ko ëpp Pastef yee woowul ci yoonu murit sëñ ma ndumbe xabbaan ëpp ko Pastef amul ci yoonu murit sëriñ Saaliwu radiyallahu anhu soo ko mësee wax sëñ ma ndumbe danaan sàllaaw moom rek ama doy ci Pastef de sëñ ma ndumbe xabbaan Pastefu sëñ ma ndumbe àggoon na ci tool yi muy bayal sëriñ Tuuba kenn du fa xolli gerte mus ko tool yi sëñ ma ndumbe mës ta am xolli gerte mus sëñ Saaliwu nee na foo gisee xollitu gerte mën a la waat ni gana ko xolli waaye du ko sëñ ma ndumbe yar ndax li muy liggéey lépp kenn du ci mus sëriñ Tuuba képp la ko mës a yot ni mu doore ba ñu noppi koo gis 1933 wenn xel la ko sëñ ma ndumbe xel sëñ Tuuba la ko dawal mosu cee boole kenn sëriñ Tuuba rek sëñ ma ndumbe xabbaan mësut a génn sëriñ ndax ci mbokk mook sëriñ bee bokke ci anam yépp umman wa aban ci la bokkeek sëriñ Tuuba jërëjëf sëñ Alaaji Sekk xasida jërëjëf wet yépp la bokkeek sëriñ danga naan sëriñ Ahmadou Mbàkke ndumbe xabbaan sëriñ Seydou Mbàkke ko jur sëriñ Seydou Mbàkke sëriñ Sayeer soxna Busoo ko jur Sayeer soxna Buso maam maaram ni Cheikhul Khadim maam Mor Anta Sali maam Mor Anta Sali maam Balla Aysa mooy caatu maam maaram bala neexee nga dellu ci anamu meen sëriñ ma ndumbe xam ngeen ni ma ndumbe aw tur la
Ahmadu la tudd sëñ Ahmadu Mbàkke mooy turam wéy juróom bu jigéen dafa tudd soxna Ndumbe Ñang wolof dañoo tàmm dàkkantal nit ci turu wéy juróom bu jigéen comme sëñ Ahmadu Mbàkke la tudd nag di doomi soxna Ndumbe Ñang ñu naan sëñ Ahmadu mu soxna Ndumbe loolu indi sëñ Mandumbe sëñ Mandumbe ab seex la seexam mooy soxna Xari Ndumbe jigéen la seexal soxna Ndumbe Ñang juru leen soxna Ndumbe Ñang sëñ Baara Ñang a ko jur Baara Ñang ku ñuy wax Danu Ñang ñun ko mën ci Ousmane Ñang mooy baayam boo xoolee Sëriñ Tuubaa Maam Jaara Buso Maam Jaara soxna Astawaalo soxna Ndumbe Ñang mu dellu ci Danu Ñang kon ci meen ak ci geño sëriñ Mandumbe mbokkum Sëriñ Tuubaa mu mësta tàqalikook moom mu gane àdduna fu ñuy wax njakan gane àdduna ci hijriya 1275 ci gàddaay dëppoo ak 1859 ci miladiya gane àdduna foofu di Xuru Mbàkke di tudd Muhammad ñu naan ko sëñ Ahmadu mu soxna Ndumbe Ñang diir bu gàtt bi muy toll ci ñetti atam jëm ñeent ci la dajeeg tafsir Maba Jaxu Ba woote boo xam ni kilifa diine yépp a ko wuy ji woon ca Paoskoto ca Ñooro boobu mu ngi waajal la bataille de Paoskoto mu am ci 30 novembre 1865 bañ fa yóbbu sëñ Mandumbe kon at yi bareegul dalagul alxuraan Maam Mor Anta Sali dem yóbbaale njaboot gi sëñ Seydou Mbàkke mii wéy juram dem yóbbaale njaboot gi bokk na ci fukk ak benn ñi des Poroxaan man mii dem naa ba foofee ñu ko denc moom sëñ Seydou Mbàkke mi jur sëñ Mandumbe def naa fa waxtaan ci sëñ Mandumbe mu nekk foofee ba yàlla atte xare ba war a jeex ndax tafsir Maba Jaxu Ba xam ngeen ni 1867 ci la wàccub liggéey bataille yu somb loolu lañu histoire saxalal te looloo wér ginnaaw bi Maam Mor Anta Sali ak njaboot yépp ànd ñëw xam ngeen ni Maam Jaara fa la des waaye sëñ Seydou Mbàkke fa la des moo tax bi nga xamee ni waajur yi delsi nañu sëñ Mandumbe nekk ci loxol Maam Mor Anta Sali mi nga xam ni mook baayam a bokk mu yar ko di bàyyi taxam ba ni mu tàbbee ci loxo ki nu yaakaar ñun ñëpp di Serigne Touba taraw ñëpp tey ëllëg di magam Serigne Touba téyel ko boppam àggaleel ko am njàngam yaral ko boppam tarbiyal ko boppam moo tax Serigne Moussa Ka mii dellukaay bi di werekaan bu mag wi mu ni ca at ma siin di xare saam la daa di buur di daw xaraam fekk si Bàmba sunu maam ngir xam ni Saalum yàqu na ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekk na àllarba ki di béer lañu xewal mu daal di buur sóobu ci yoonu aljanna jébbal sëriñ bi ab nosam dañ ma numbe lay wax de jébbal sëriñ bi ab nosam def gumba jox ko ab tumam fu mu tolluy sàkku ngërëmam laajal sëriñ Ndaam fekke na keroog ba léegi mësula tàyyi mësula yàgg fit jataay mësula tekki laxasaay mësula wax ni sonn na mësula xëy dellu gannaaw te lu mu ko sant mu ni waaw te du ko wan kanam gu ñaaw mësula wax ni jàmp na xam nga wax sa sëriñ jàmp na li nga ma sant daal dafa jàmp daal damaa bett sëñ Mandumbe mësu ko wax sëriñ Touba jël aw nosam teg ci loxol Serigne Touba wóolu ko ci lépp mës ta dellu ginnaaw sëñ Mandumbe mooy kenn koo xam ne ci yoonu murit dañ koo dencuwaaleeg laxasaayam nga laajee seex boo xam ni laxasaay bi ci ndiggam dañ koo robaaleeg moom ci biir bàmmeel sëñ Mandumbe xabaar kenn ñimew koo tekki ndax moo waxoon bu ma kenn tekkil sama laxasaay bi ndax liggéeyal sëñ Touba amul wàcc moo tax bi mu wàccee liggéey 1933 dañ koo bàyyiwaaleeg laxasaay bi robe ko noonu sëñ Mandumbe xabaar mooy jëmm joo xam ne àndam ak Serigne Touba sëñ Moussa Ka nee na juróom fukki at ak juróom sax na ko ci di liggéeyal Serigne Touba mës ta dellu ginnaaw sëñ Mandumbe
gis naa ci këyit sëñ Tuubaa bind ca wax ni yoonu murit ba yoonu murit daj li ma Ibra Faal jox li ma Ibra Faal liggéeyal kenn liggéeyalu ma li ma sëñ Mandumbe jox kenn joxuma sëñ Mandumbe mooy ci njëkk a jël junni bu daje jox ko sëriñ Tuubaa sëñ Mandumbe xabbaan ñu nuyu sunu doom ji sëñ Moussa Seck jàngkat ak Baye Cheikh mu ngi leen di bëggee bu baax macha allah junni bu daje ki ko njëkk a jox sëriñ Tuubaa mooy sëñ Mandumbe xabbaan dégg ngeen sëñ Moussa Ka wax na ko nee na moo njëkk a foog junniy dërëm teg ci loxol Bamba magam boole ca wurus wu ñu naan ngalam musula gestu àdduna sëñ Mandumbe njëkk a def lool moom it la ñu gis ci koo xam ni moom la sëriñ Tuubaa njëkk a jox sas ni ko yaay bay li may dundee ku sëriñ Tuubaa wóolu ci li muy dundee ak njabootam xam ngeen ni kooka dina sell de nga xam ni moo koy bay di ko yët sëriñ Tuubaa sëñ beeg njabootam di ci dund sëñ Mandumbe xabbaan la tool yépp moo ko daan bay moo tax bi sëriñ bi sooboo dem ci tukki bi 1895 sëñ Mandumbe xabbaan 1896 ca déwén sa la sanc toolam yi ca kër Mëgay Ndaw kër Mëgay Ndaw jëwrinam ba fa nekkoon mooy sëñ Omar Gueye mu fay dajale mbay mi di ko yót njabootu sëriñ Tuubaa gi fukki at la def fukki at presque ndax juróom-ñetti at yi mat na mu door a taxawalaat yeneen tool ndax kër sëñ Mëgay Ndaw googee la nekkoon di bay di yót sëñ Tuubaa diir bi sëñ bi nekkee ci tukki bi li maam Cerno war a jëfandikoo li maam Mor Jaara war a jëfandikoo li magi sëñ Tuubaa ñëpp war a jëfandikoo ak njabootam sëñ Mandumbe koy bay di ko yót 1904 sëñ Mandumbe sancaat toolam yu mag ca xabbaan ca wetu Mbuur benn liggéey la fa am bay yót sëñ Tuubaa fukki at la def ci xabbaan fukki at 10 ans di fekk sëñ Tuubaa gànnaar di ko yót li muy bay sëriñ bi di ci dundal njabootam sëñ Mandumbe xabbaan 1914 mu sancaat xojjal daaru xojjal gële ca wetu Njaaréem di bay di yót sëriñ Tuubaa 1915 sëriñ Mandumbe sanc Mbampana di fa liggéey di yót njabootu sëñ Tuubaa di yót sëriñ Tuubaa 1923 sëriñ Mandumbe sanc fu ñuy wax Saam xam ngeen ni fa la njabootam nekkoon lu mu fa liggéey yót ko sëriñ Tuubaa 1925 mu sanc Déndéy yéen ñëpp xam ngeen sëñ Moodu Xabbaan sax moo def Déndéy ab dëkk waaye ay tool la woon sëñ Moodu Xabbaan mi jur sëriñ Ibra Xujja ndax sëñ Ibra Xujja bu leen fàtte ni surtout sëñ Mouhamadou Gaye Jamooy la surtout Maam Mor Jaara borom Saam la surtout sëriñ Tuubaa la surtout sëñ Mandumbe la côté yépp la laale moo bokk ak réew mépp Déndéy sëñ Moodu Xabbaan a ko def sax ay dëkk waaye tool rek la woon 1925 la ko sëñ Mandumbe sanc di fa bay di yót sëriñ Tuubaa sëñ bi génn àdduna 27 sëñ Mandumbe wéy di bay di yót njabootu sëñ Tuubaa jox sëñ Moodu Moustapha daal di baralaat aw xelam moo njëkk a sukkaat ci sëñ Moodu Moustapha jaayanteeg moom moo maam Cheikh Rafal bi mu demee ba 1933 mu yëg ni dafay génn àdduna mu ni man de rus naa génne àdduna Saam ndax Saam samay soxnaa fa nekk ak sama njaboot su ma fa génnee àdduna day mel ni damaa war sëriñ Tuubaa ndax su boobaa day mel ni dafa dem ma nekk ci fi nga xam ne daa bakkane te moom ci liggéey rek la ma bàyyi woon ak sas kon damay dellu ca tooli Déndéy ya wàcc ji fa liggéey 33 la wàcce liggéey foofee ca Déndéy moom sëñ Mandumbe Xabbaan ñu denc ko fii ci Tuubaa loolu kon mooy wane ni dundam gépp da koo bàyyil sëriñ Tuubaa waaye sëñ Mandumbe boroom xam-xam bu mag la woon te jëfandikoo xam-xamam ndax waxtaankat yi léeg-léeg dañuy fàtte aspect boobu ci sëñ Mandumbe sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana dani ci téere bi muy jàngalee yoonu murit bi yépp nga xam ni nubza la ko def daf caa wax ni sëñ Mandumbe Xabbaan li tegtale xam-xamam bu rëy mooy moom képp la sëriñ Tuubaa daan yónni gànnaar mu koy wutali ay téere xam-xam
mu ni te wutali sëñ Tuubaa téere xam-xam booba jamono nekkul loo xam ne da ngay ñëw fay xaalis rek ñu jox la déedéet ndax kon sëñ bi mën naa taxaw fu ko neex yónnee ñu jënd ko mu ne waaye booba la xew da ngay ñëw ci boroom xam-xam mu jox la téere xam-xam ba nga yittewoo nga toog sottil ko ba mu mat sëkk fay door a jël téere bi yóbbu ba ko téereem sëñ Tuubaa di woolu sëñ Mandumbe di ko yebal gànnaar téere bu sëñ bi soxla ci gëstu ni ko demal gànnaar sëñ Mandumbe bu eggee day jël téere ba bindaat ko ba mat sëkk mu indil ko sëñ Tuubaa ku amul xam-xam doo jël téere di ko toxal di bindaat sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana loolu moo ñu tegtal xam-xamu sëñ Mandumbe kon boroom xam-xam la woon aalim la woon waaye aamilun bi ilmihi daf doon jëfandikoo xam-xamam aarif billahi la tam moom sëñ Mandumbe ku xamoon yàlla sunu boroom la moo tax ni mu mel ci sëriñ Tuubaa doo gisaat ku ko ñaareel ci jeexam ci sëñ Tuubaa takk wutul dara dajalewul dara gestuwul daray àdduna jumaa ju mag jii ci njaareem xam ngeen ni bi ko sëriñ bi santaane maam Cheikh Issa Diène la sant liggéey bi waaye bi ñuy sas lu jëm ci jumaa ji sëriñ Balla Faali Jeng moo nekkoon jëwrinu ñi santul Mbàkke sëñ Mandumbe lañ defoon jëwrinu ko sant Mbàkke mu koy dajale dem na bari nañ ma bind ci ñi santul Mbàkke ndax ma gën a jekku joxe bi sëñ Mandumbe mooy ki nga xam ni am na yu nekkoon ñëgg-ñëggi xol ci sëñ Tuubaa sëñ Mandumbe moo ko saafaraal xam nga yu yooyu sëriñ bi dafa am bis mu woo sëñ Mandumbe ni ko diine moo ma tënk waaye dafa bokk ci sunu aada rakk day liggéeyal magam te Maam Mor Jaara boroom saam mooy sama kilifa di sama mag dafa waroon ci man ma toog di ko bayal ay toolam yoral ko lépp te fi ma nekk mënuma ko ngir li ma tënk waaye ma bëggoon yow nga wuutu ma ci loolu dem liggéeyal ma Maam Mor Jaara soo ko defee yàlla fay la yenant bi fay la man sëñ Tuubaa ma fay la Maam Mor Jaara am na fay la sëñ Mandumbe laxas lu mat fukki at nekk ko borom saam di ko liggéeyal di bàyyi guddi ak bëccëg lu mu liggéey jox borom saam ba mu gërëm keroog ba mu dellusee ci sëriñ bi sëñ bi dañu ko waaw góor yàlla nee na gërëm na la yenant bi nee na gërëm na la man Ahmadul Xadim gërëm naa la Maam Mor Jaara am na fay gërëm na la fay na la sëñ Mandumbe ñu ko waaye jeexul des na ba tey sëñ Mandumbe sama digg ak yow damaa dese beneen ñëgg-ñëggu xol man sëñ Tuubaa damaa bëgg lépp lu diine santaane man sëñ Tuubaa ma matal ko def ko te jamonoy jaam xewatul te xam ngeen ni jaam xewee na léegi xewatul waaye ba jamonoy jaam di am bëggoon naa tuyaaba ji nekk ci goreel jaam ma am ko te loolu nag awuma ko su ma sañoon dinaa am juróom-ñeenti jaam ma goreel leen tuyaaba jooju yàlla fay ma ko te jamonoy jaam xewatul ci Sénégal kon dama bëgg nga demal ma Mali ca kaay soo demee nga fexe ba wutal ma fa juróom-ñeenti jaam na nga leen moom nag ci moom gu la lew andil ma ko boo ñëwee ba jox ma ko ma goreel leen ndax ma jot ci tuyaaba jooju looloo ma dese ci ñëgg-ñëgg xol xool leen ni sëñ Mandumbe def dafa laxas dem xaay mooy kaay ci Mali bi mu ñëwee dafa nëbb santam sëñ Mandumbe xam na ni su nee Mbàkke laa sant ñëpp tàmbali sukk ci suuf boo ëllëgee mu amaat aljana xool bu ma bañ ci naqar ak kiñaan lay dund ba dee boo ëllëgee yàlla mugal alamu man xasadanii laa yan farim wa bisru man yuhibbuni laa yan xarim Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ma bëgg man Sëriñ Tuubaa te muy dëgg sa yaakaar du tas yàlla da koy dëggal ah Sëriñ Tuubaa nee na ku ma bëgg te muy dëgg bisru man yuhibbuni mu xaqaqu wala rajaau man yuhibbuni mu xaqaqu indal lazi lii amal lii yu xaqaqu Sëriñ Tuubaa nee na man Seexul Xadiim jaxasoo naag sama boroom ba jeex tàkk moo ko bind de ba keroog may tàbbi àjjana maag yàlla jaxasoo nañ ci lépp te loolu topp yàlla ko may damma xayaati li xayaatillah allahu daaxilan jinaan allah nee na man ak yàlla jaxasoo nañ ci lépp te loolu topp yàllaa ko may Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa nee na Cheikh Ahmad Bamba képp ko yàlla dogal ba nga gëm sama jëmm ji topp ma te muy dëgg yàlla dina la sori ci lépp luy texee di doo texee di doo ñàkk doo dem sawara te bu ëllëgee tamit lépp luy lor dalay sori kullu muridin bi yaluusu yasadu
wa innahu min al azamu baadu Serigne Touba nee na ñu tudd ay murit aju ci man Serigne Touba ñoo gën ñu dul ñoom ba keroog lislaam bi di jeex tàkk ñuy def àjjana képp kuy murit yaa gën ku dul murit indi Serigne Touba la wax inna allazina ta'allaqu biya faaqu xayrahum ila yawmi alqiyamati Serigne Touba nee na yàlla day tànn la gën fa mu nekk yépp di ma jox te lu baax ba ñëw ci man dootul jóge sama loxo lu fi jóge rek baaxul moo tax koo dégg maanaam murit laa woon dafa baaxut a tax dëgg ko rek mooy ndam xam nga sëñ Bay Jaxate dani sëriñ Bay Jaxate dani sëriñ bee di saa koor ak sama julli fàwwu man bu ñuy woor a koy jullee ko wird ma ngëpp ko man te def naa ko muy saa xam-xam ak sama diine it samay solo jàllul Bamba yem naa ci moo fi gën sama bari man dootu jëm ci lu dul mbiram lu dul jëm ci moomuk mooy la tag mooy farul dagan dama lottu ci def lottu ci bàyyi moo waral ma jébbal ko saa mbir génn ci doye deeki fen nit deful lu gën a wóor mooy ci sëñ Tuubaa jàpp doomam ji wax nañ ko ñoo dëgër bopp rek soxna May Kubra doomi sëñ Tuubaa magi sëñ Abdul Xaadir waxoon nañu ko nee na wa man tamassaka bi cheyqina bila shakkin wala tazabzubin naalal ola li annahu xayrun min assudaani fii sarqi wal maghribi wal biidaan nee na képp ko jàpp sëriñ bi te déng-déngi woo werante woo déng-déngi nag xamoon nañ dina am mooy yii bëgg a dox suñu digganteeg sëriñ bi te du dara àdduna képp la kon ko jàpp sëñ bi te déng-déngi woo werante woo ñu ne waaw mu ne jamono joo bokk yaa koy féete kaw première classe rek ngay nekk ku bëgg sëñ Touba première classe rek lay nekk ku bëgg sëriñ Touba ci réussite képp lay nekk lu mu songo daan ko lu ko songo daanu ku bëgg sëñ Touba ku bëgg sëriñ Touba barke day ànd ak yow ba faw booy dund di am barke boo deewee sax am barke ku bëgg sëñ Touba sëñ Modou Diaw Paxa nee na mahabbatul abdil xadimi wirdi wa hiya la dal arsi xayru wirdi wirdikat yi lañ jël jërëjëfi sëñ Touba moo gën a gaaw wirdikat yi nañ ko mus rek tur yëpp baax na waaye bëgg sëñ Touba moo dàq ci tur yi sëñ Modou Diaw Paxa nee na mahabbatul abdil qadimi wirdi wa hiya la dal arsi xayru wirdi mahabbatul abdil qadimi tuuti barakatan min barakatil mu'ti barke li ci gën a gaaw mooy bëgg Cheikh Ahmad Bamba sëñ bi kenn xamut lu mu doon kii ma doon tudd léegi sang bu tedd bii di sëriñ Muntaqa ñu tudde ko sëñ Muntaqa xalif général des mourides di doomi sëñ Mouhamadul Habib mu sëñ Abdoulaye borom tëdd sëñ Mouhamadul Habib ba ko ay baayam di wóolu booba at yi bareegul sa baay ndax 1976 ba sëñ Abdul Qadir waree dem Makka sëñ Abdul Ahad ni ko dangay dem Makka demal ko tedd ki muy dem ñam boole loona sëñ Abdul Qadir ñu ànd ak moom sa baay ci la bokk 1976 booba sëñ Amdi Mbàkke la jël mu sëñ Moodu Maamun ca Daaru Salaam mu maam Cheikh Anta Alaaji Baara Fallilu mu Cheikh Mamadou Fallilu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke say sëñ Cheikh say mu sëriñ Sohaybu sëñ Ndaam Atta xalifab sëñ Ibrahima Mbàkke sëñ Mouhamadul Habib sa wéyjur bi ku ñuy wax sëñ Daam Jatara ku ñuy wax sëñ Mamour Seck ca la bokk ku ñuy wax sëñ Maxtaar Bousso sëñ Maxtaar Bousso doomi sëñ Mbàkke Bousso la moo nekk xalifaam ba 2010 la wàcc liggéey ak sëñ Mouhamadou Baaxir Bousso ak sëñ Assane Bousso ma nga xam ne Màkka la des 1976 ca mu àllaa fa la des kon ba ñuy wóolu sëñ Modou Habib du tey sëñ Abdoulaye borom dër bi muy feeñali kéemaanam booba mu ngi ci daari sëñ Daam di jàng waaw dafa ànd ak sëñ Xaas Mbàkke gën gi neew xam ngeen sëñ Xaasa sëñ Xaas borom jagle ka sëñ Xaas mu soxna Yaasin Buso ak sëñ Afi Imam ñoom ñaara bokk jenn jamono bokki at jërëjëf ñu boole leen ñuy jàng ci sëñ Daam Abdourahman booba seen fukki at bu mateet ca lay toll xam nga ni ku toll ci fukki at jaan di daw jaan di watat ba agsi ci sëñ Xaas jaan ji wër li féeteeg baatu sëñ Xaas bépp la wër ba jeex
di melastiku ci noppi sëñ xaas yi sëñ Abdou borom dër bee ngi toog ci wetam ñoom ñaar ñu toog toolu ci fukki at jaan ji melastiku ba doyal wàccaat ci mbaggum sëñ xaas raamaat dem yoonam sëñ Abdou borom dër bi sa maam xool sëñ xaas ni ko sëñ xaas yi mu Mbàkke ndax xam nga lu jaan ji doon wax ak yow ñooñu xam ngeen ni moo tax sëñ Tuubaa ko tëkkaleel yow xamoo li xew sax fukki at ma naan ko ndax jaan ji li nga doon wax dégg nga ko sëñ xaas ni ko waaw dégg naa ko dama doon tàggee sama yaay soxna Yaasin Buso nee na wàcc na liggéey booba ñoom ñaar fukki at ci la ñu toll booba yëgle yombul toogaat nañu ba côté timis mi door a ñëw ni soxna Yaasin Buso moo fi bàyyi ko kon ñoom ba ñuy feeñale xar baax booba ñu ngi ci daara ci moo tax sëñ Abdoulaye borom dër bi dafa dippi sëñ bi ba magi barzaq ñi soxnay barzaq ya daanañ ko jaawaleeg sëñ Touba bu ñu ko séenee mu jàpp ne sëñ bay ñëw mag ñi yaroo ci paaru sëñ bi daanañu dégg kàddoom ñëpp ni sëñ Touba ngi ci ginnaaw kees gi bu sëñ Abdou ubbee ñu ni laa ndekete sëñ Abdou doom ji la ndax niru ko mu niru sëñ Touba moo tax sëñ bi daan ko nëbb am na bis sax benn naar toog fa fekk booba la sëñ Abdou borom dër bi mokkal alxuraan bi bind ci ñu war a wane ji mbind mi sëñ Touba bi sëñ daam indee mbind mi jox ko sëñ Touba sëñ Touba xool mbind mi mu ne ko sa doom gi sëñ Abdou ko bind mu indiwaale sëñ Abdou booba sëñ Abdou ay juróom-ñeenti at fukki at ca la toll indi ko waaye benn naar fekke jataay ba daal ni mbind mi tur tànk bii moo ko bind la wax rek sëñ Touba jàpp naar ba ni ko laa heza xattu yamini sëñ Touba ni ko déedéet mbind mi sama bind loxo di jox la maa ko bind ba xam na ni sëñ Abdou lu mu bind sëñ bee ko bind dañu jàpp sëñ Touba mii ki ko jàppoon jàppin bu wér mooy buntu yoon wi maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko jàppin bu wér waaye mooy buntu yoonu murid loolu kenn du ko contesté foo taxaw ni buntu yoon wi ne maam Cheikh Ibrahima Fall te bi mu koy jàppee ko ci rakkaay yu bëri yéen ñëpp xam ngeen jàppee ko ci taxaw guddi ndax bari nañu ko dàq taxaw guddi ci kër sëñ Touba lan la ko jàppee yemalewul sëñ Touba ak dara moom la def léppam sëñ Touba dani soxna Fat Ja la ko wax soxna Fat Ja mii taawam ñu tudde ko sa maam ñu tudde ko sa wéeju soxna Fat Ja la ko wax dana ko Ibra Faal daa bàyyi boroomam bàyyi boppam bàyyi ay mbokkam ngir man ma fayee ko ci ñett léegi nag boo nee daa bàyyi boroomam ñu naan loolu lu koy waxe subhanallah mais ku bàyyi jullee koor ba nga sa borom ku bàyyi jullee koor jullee too wóoratoo ba nga yàlla ndax fi ne bu sëñ Tuubaa ne woon bis penc ci naxee mbay ñun ñëpp dina am lu ñu yaakaar julli yi ñu doon def ak woor yi waaye Cheikh Rafa rek ay perte ak ñu ko yaakaar bi kon moo wóolu sëñ bi ah sëñ Tuubaa ni dafa bàyyi boroomam ngir man bàyyi ay mbokkam ngir man bàyyi jëmmi boppam ngir man fi ne ñun ñëpp ku ci xam dara ci maam Cheikh Rafal lu ñuul li muy sol rek may luusam boobu wutul dara adduna jëmmi boppam la njëkk a bàyyi amul loo koy mandargaale te fi ne bari na ko naan la moom laa gëm te foo ko fekk jasneer bu mu sol tey bu ëllëgee di ko solaat adduna képp lay wax mu bokk ci néegu géej ak doroobe askan yi gën a foor mën a am nguur mën a am léppan ko ginnaaw doyloo sëñ Tuubaa di màjjal di yalwaan di def lu dekk di fande ngir liggéeyal sëñ Tuubaa kon bana boppam dafa bàyyi boroomam ngir man bàyyi boppam ngir man ba ay mbokkam ngir man koo xam ne boo toogoon sa këri mbokk nekk buur nga wan ko ginnaaw banay mbokkam sëñ bi ni waaye ñett laa ko ci faye Ibra Faal daa ba boroomam ngir man ma marale kook boroomam ba ku dul man gën a too koo àgg ci boroomam ku ko jéem xam ku jéem a gën a àgg maam Cheikh Rafaal rek xam di nga xam du sa morom moo gën a àgg ñëpp ci yàlla ginnaaw sëñ Tuubaa mu bàyyi boppam ngir man ma téyal ko boppam def ci boppam loo xam ni ku dul man xamu ko ci Ibra Faal mu bàyyi ay mbokkam ngir man ma defal ko mbokk yu gën ay mbokkam mooy Baye Fall yi ne Baye Fall loo ko mën a wax Cheikh Rafaal dong lay gëm te sëñ bi waxoon na ko nee na ñi ma yaakaar ñëpp li ñuy bari bari ku ci xëyoon bàyyi ma man sëñ Tuubaa balaa ngoon ñama la booleel bàyyi la ah ko weddi rek jéemal sëñ Tuubaa nee na ñi ma yaakaar ku ci xëy bàyyi ma balaa ngoon ñama ko booleel bàyyi ko ba mu des Ibra Faal Ibra Faal bu xëyoon bàyyi maat ñama ko booleel duñ ko bàyyi moom rek la ñuy gëm
waaw wax na dëgg maam Cheikh ay yoon wi nee na sëñ Tuubaa nee na ku xëyoon bàyyi ma ku dul Ibra Faal balaa ngoon ñama la booleel bàyyi la waaye Ibra Faal bu xëyoon bàyyi maat ñama ko booleel duñ ko bàyyi mukk moom rek la ñuy gëm mooy Baay Faal yi maam Cheikh rek maam Cheikh rek yéen ñépp xam ngeen ni sëñ Modou Diaw Paxa raw ci xam-xam koy tudd déggal li mu wax maam Cheikh Rafal dani ko antal lazi nilta inda cheikhi martabatan ma naalaha min jamiil xalqi insaan yow Cheikh Rafal yaay ki amee ci sëñ Tuubaa loo xam ni mindee fi yàlla yëpp kenn mësu ko ci am yaa ko am ba pare xasida googu bi bu koy tëj la ma ca neex mooy dani ko wala kinna nii yaa boohu ma kuntu sarmadan isa mittu aw uhiitu illa qalilaka man sëñ Modou Diaw Paxa li ma gën a neex ëllëg ci bis pécc ma mooy nga ni ma sama xarit nga xarit toog maam Cheikh Rafal rek a wóor nee na kon yàlla nu ko yàlla fayal te nu jéem a jànge aw yoon ci moom mooy lan roy ci doxalinam bàyyi muritu 2024 yi 2020 yi xew waaw murit gii xew du muritu dara di complexé di calculer di weranteeg sëriñ beeg bëggeeg di xoolaka xalaat murit feeg nuruwul dof luñ ko digal mu gaaw def nekkagul murit bëggal murit du calculer du bëggee murit day xaw a dee la sëñ Mbay Jaxate wax kon buñu nañu génn ci xeetu murit ji xew yi ñu xewal di calculer ka werante amul benn sens ñu sëriñ bi gënal lépp tey ak ëllëg njabootu sëñ bi gënal ñu lépp tey ak ëllëg ñu nekk nit ñu yaru ñu am teggin ñu bëgg lu baax ñu am yitte ñu tabe ñu woyof ñu bëgg sëñ bi te di ko liggéeyal te sax ci suñ ko defee li ñu bëgg lépp dinañ ko am sëñ Ibrahima bëgg nañu lool ndax wax ji jenn la bi ñu fi ñëwee ci tàkkusaan ba léegi mbokk yëpp a la sant te loolu sa melo la waxoon naa la ko fii ci biir am na noo xam ne boo ko meloon doo gis ñii ñëpp fi ñëw ci qualité kon nag sa jikko moo rafet nga am njariñ ku am njariñ foo ne ñëpp fekk si la am nga dal am nga yar am nga teggin bëgg nga sëñ bi am nga nit ñi tamit am nga nit yi qualité tamit yàlla na kon yàlla saxal la ci liggéey bu rafet bii ngay def ci barkeb sëriñ Ibra Xujja ci barke sëriñ Mandumbe Xabbaan nam ko yombe woon nga xam lépp a ko yomboon ci yoonu sëñ Tuubaa yàlla na la ko yombe ñu ngi feddali suñu kóllëre rek yow te di la ñaanal di nuyu nag ñi fi teew ñëpp di leen sant di leen gërëm ñaanalaat Baye Assane Ndaw mu yàgg fi te wér te di sàkku ñaanam baayam aajo bu nekk faj na ko ci réew mi di Sénégal aajo bu nekk Baye Cheikh Ndaw kon ñu ngi lay siyaar bu baax Ndaw di sàkku sa ñaan di nuyu njabootu sëñ Tuubaa gi fi teew yépp di fedd di suñu kóllëre bu baax a baax ak yow te di la ñaanal yàlla nu borom bi teg ci njub yàlla nu teg ci bëgg lu baax te bëgg lu baax ak njub weesul topp sëriñ Tuubaa rek dañu topp sëñ bi bañ ko yemaleeg dara waaw damay wax ni man akamaa denc ci réer man mii ngay waxal akamaa denc ci réer moo tax man lay yàq sama bopp yombul de waaye sëñ Tuubaa rek a yàq sama bopp bi waaw sëñ bi rek jàg mbër ka la jàggi ruur fi mu ne dama naan bu ma gisaatoon malaaka mu wàcc fii yor ay laaf wëlbatiku buusu nit ñi asamaan si wat lu taxati ma gëm ko gëm jeex na tag doomi maam jaara rek jotuma gëm keneen foofa laa toll ci nga yàq sama bopp tamit ci ay daxawaak ay wooteek ay waaraate déedéet wax moom génn naa ca yàlla génn na ma ca bu yàgg yàgg loolu nit ñun def mënu ko ku bopp bi jëm kaw tànk yi jëm suuf mënatoo ma dévier ci sëñ Tuubaa kenn mënut lool moo man ñi ma doon jàngal philosophie bi may jàng philosophie xam-xamu xalaat nga xam ne léeg-léeg nga am professeur boo xam tubaab lay doon wala la Friedrich Nietzsche nee na Martin Heidegger nee na Schopenhauer nee na ah Karl Marx nee na ma loolu ma jàng ci ba jàngale ci dañoo ñu yàquñu sama bopp bu koy yàqati man ah téere yii nga xam dañ koy jàng di ko jële ji ca dëkki naar ya su ma fa demee ñaari guide laa fay doon guide su ma demee aji màkk guide laay doon ku ñëw di aj maa lay wax fi ngay taxaw lan lay firi fii lan ak lan la fi nekk bu may wax ak naar yi arab laay waxee ak ñoom damaa lay guidé kooku nu may réerati fu ma mën a réeral amatul te kajoor laa xëyee ajoor moom lu ne mën nga ko waxal ba mu des xel mu gàtt am na nu xel te bu doon toppante yooyu mën naa bañ nag ndax ca démb ñi moom réew mi ñoo ma yilif ci laa sëtu direct
jarbaatu Lat Joor leen xëy jur sama ndey réewum Kajoor ji foo ci dem samay maama koy li waaye yooyu dafa amul sens kenn du ko tiitaroo xam nga lu ñuy tiitaroo taalibe ak yar ak teggi kon dañoo jaay lépp jënde ko Serigne Touba mu doy ñu sëkk loolu nag li muy firndeel mooy ki nu dajal kenn dafa amul ku mel ni moom kenn amul benn nopp du ko dégg mel ni réew du feeñal ko mel ni Serigne Touba te attention am na lu ma ci am ndax wër naa réew yi nag continent yëpp taxaw naa fa conférence te ñaari réew ma taxaw làng ba nga nàmp ci laay waxtaan ak yow ku mel ni Cheikhul Khadim kenn amu ko ñun rek a ko am te mag a ko waxoon sëñ Fall waaye dañu ko jàpp waaye dañu ko nikk rek ni ko jàkk waaye ni ko këraw lii fa dañu ko jàpp rek maa ngi ci borom baraag bi ko ni nikk rek mën la nikk koo fi ni ñëkk nag mën la fi ñëll sëñ Fall mii ni mu toll mu ni ku ko fi ni ñëll ku ko fi ni ñukk mooy bàyyi ko fi mën la fi ñëll loolu la sëñ Fall wax ku ko ni nikk rek mën la nikk waaye ku ko fi ni ñukk nag mën la fi ñëll dañ ko jàpp daal ni ki nu yor kenn yoru ko sëñ Fall bu koy wax dafa nekk ci xaal kenn yoru ko ñun rek a ko yor waaw loolu ñu am ko mu jigéenu nii 0 mètre soo bëggee dikk Touba léegi jaar ci péage bi ñëw du mat 2 heures de temps xasidaam yomb la léegi boo demee léegi am mu lay nu sudoo wala nga am lay sal birlu wala nga am mafaatiul bisi wala nga am gës wala nga am maraat boo bëgg léegi jënd jàng durus ba doyal maqaama yi yéeg ngay bëgge sëñ Touba mu créé la àjjana ci sa biir xol nga xam ne sa kër sa àjjana la soo xamee sëñ Touba doo am stress àjjana ngay dund xasidaam àjjana la café gi ñuy naan aljana la njabootam aljana la dëkkam bii aljana la tranquillité bi muy def ci yow àjjana ngay dund te àjjana jotagul kooku noo koy amee di jéggaanee ka dof bañ lay dévier nu jàpp sëriñ bi rek a fi nekk alal jàmm aku yiw ci barkeb sallallahu ala muhammad képp koo xamante ni teew nga fi jéego boo jéego yal na la ko yàlla fay aw yiw yal na la ko yàlla bindal tiyaaba yal na la yàlla musal si làmmiñ ak cat ak seytaan ak pexam noonu yal na la yàlla jéggal say bakkaar nungu say julleeg say koor ak say jaamu yàlla yàlla nga wér lool te gudd fan tam wërsëg tam ngërëmul yàlla sell ndax ngërëmul yàlla képp koo xam ne am nga ko bunt boo laal mu ubbeeku insha allahu taala di sant di gërëm sant gi nag am fu mu commencé waaye amul fu mu yam yàlla rek laa koy seedee yàlla xam na lépp am na lépp sañ na lépp moo ñu gën a jege suñu buumu xol yàlla nañu yàlla fajal suñuy aajo wax dëgg yàlla sëriñ bi sant nañ baax ngom ñëw ngeen ndar fekk ñu fa fekkaat ñu fa seeni teraange di ñëw bis bi damay wax ni bu dundee bokk ngeen si ñu ko dundal wax dëgg fa yàlla ndax Moodu Kanj mii di chef de village bi daf ma wóolu doyloo ma wóolu ko doyloo ko ñuy waxtaan te mu nekk mag te nekk responsable nga xam ne loo xamante ni ay lu mat fukki chef de village ak ñeent yoo xam ne jiite na leen lu ñuy def foofu sew xay dina ko jiite dina sa bokk kon El Hadj Mbaye Fall mii tamit nekk ku baax Cheikh Kanji nekk fi si teewaayu maire nekk nit koo xam ne ku dal ku teey ku sedd nekk koo xamante ni nit kese la ndax ñun dañuy jàng nit ndax bu du dara yàlla dimbalee nañu ay gëti xol nag ab secret la secret rek sàkkaraayam des koy nëbbu kon naa yem foofu waaye yàlla dénk nañu ay gëti xol nit ko am yar la nit ko ami teggin la Daouda Ndour maa ngi koy sant di ko gërëm ku santul nit doo sant yàlla bi ñu xamantee yàgg na yàggut mais daf maa doyloo te xam naa ñu bëree ñum xam waaye daf maa wóolu doyloo ma man gëm naa ni lu ma ko jox bu doon leer na ko ni lii day lore te mu ne ko du la lor du ko dina ko jëfandikoo kon yàlla na ko yàlla defal jiw ku def lu baax nag ñu wax ko bis ba ma ko waxee damaa jàpp cant gi daan na si jàpp ne ko Touba laa ko indi ren avant may yàbbi saw làmmiñ la ne ma dinaa la jox aw nag bis bi jub see na nga yónnee oto ma jox law nag barke boobu moo topp loolu ba nga xamante ni ba ma waxee ku ñu naan Alaaji ab oto laa bëgg rek moom da ko wut si suuf ndekete fay na oto ba 60 000 ma ñëw rek mu ne ma fay naa ko yàlla seede na ko sëñ Modou waaw ma ngoog Alaaji Seck ma ngoog moom it Koros Mangu Njaan la dëkk kon Koros Mangu Njaan jàpp nañ ci combat bi fa tabarakallah waaye li am solo mooy mu yónnee war xaalis bëri moom Moodu Kanj mii maa ngi koy sant di ko gërëm doomam ma ngi sa ndar waa ndara nga ne toog aadama moomu ngeen gis muy nekk si bikit ba doomi kii la mooy fa nekk di jaay nekk ko yaru ba ma ne ko da ngay ñëw si cant gi fonk liggéey moo tax mu ni ma bàyyil ma toog te xam naa ni bëgg naa ñëw
waaye forcé naa ko ne ko nañ dem mu ne ma baal ma toog te moom mii moo ko jur. kon maa ngi ñaan yàlla suñu borom yaakaar jooju yàlla bu ko yàlla tas te yàlla du tas yaakaar ndax yàlla moom maye rek lay def te ñu ngi koy ñaan. kon sant nañ leen gërëm nañ leen waaye Modou Faye nag maa ngi koy sant di ko gërëm ndax këram laay wàcc saa yu ma ñëwee mu yaatal ma lool ndox mi du manqué boisson bi du manqué damay defal lu ne toujours nag bu ma waxee mu naan mënuma laa fay mun waaye man maa ko mënut a fay ndax gis naa na ma yaayam def gis naa na ma waa kër ga def gis naa na ma waa dëkk ba def kon Modou ñu ngi lay sant gu wér a wér a wér a wér a wér yàlla rek lañ koy seedee wallahi al ashim sant nañ gërëm nañ bu baax a baax a baax kon nag yow miit saa yoo ñëwee wax ju rafet jëf-jëf ju rafet ndax wax daa yombut yàllaay dogal sib jaamam mu mën a wax am nañu jàng lool mais menn masala mënuñu koo leeral ba nit ki dégg ko kon fasaaxa yàlla moo koy def kon yàlla na yàlla barkeel defal la ijaaba ak xabul ijaaba nag mooy ñaan yàlla mu nungu xabul mooy nit ñi nungul la te ko nit ñi nungul boo waxee ñëpp dégg ko te yàllaay dimbali jaamam kon yàlla nañu yàlla boole dimbali ñun ñëpp sant nañ leen gërëm nañ leen ndax yàlla seede neen Cheikh Kandji mi amul jot Modou Faye amul jot yow mii amoo jot chef de village bi amul jot Elaas Mbaye Fall mii kees lay liggéey liggéey yu mag dafay dem ba liggéey yi nga xam da koy liggéey sax ñeneen dañ ko si jàppale xam naa ko bu baax a baax a baax nekk koo xamante ni moom it ku baax la kon fii ñi fi teew ay responsable lañ Daouda Ndour it amul jot moo Thierno Kandji ñoo ngi koy sant di ko gërëm moom it dañ ko faat waaye nit ku baax la nit ku dal la nit ku tey la ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax kon ñëpp rek ñi teew ak ñi teewut jàpp leen ni waa Croisement sa sew xëy maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm jàpp naa ne yéen waru leen maa sant maa leen war a sant ndax kat jokku mbokk yàlla ni ku ko jokk ma jokk la waaye ku ko dog ma dog la kon yéen ñu jóge Croisement ba fii jàpp naa ne yéen a jokk mbokk bi kon loolu am na solo di profité di nuyu waa Ndar gee ndax comme damaa bëgg bañ a dagg yëf yi te bu ma waxee nii rek damaa bëgg waxaale li ma bëgg a wax si kàttanu yàlla ndax wax lépp mënu ma ko waaye waa Ndar maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm ku mel ni Ousmane bu ma ko tuddee tudd naa ñëpp waaw xam naa am nañu may li ma taabi daa xat waaye dafa am solo maam lii dañ koy leeral tuuti rek ndax ba ma bëgg tënk bu gàtt si Ousmane jonn ak ñi mu àndal ñëpp soo ko tuddee rek tudd nga ñëpp Ndar la ñu jógee ba ma leen waxee fa laa ko doon defe te ku ne xam ne bés bi ni fa mu leen toll ba ma leen waxee ne leen dama koy yóbbu Touba dañ ne ma foo ko def ñu ànd fa ak yow te loolu dëggal nañ ko te wane nañ ko kon ñi ngi leen di sant di leen gërëm démb lañ ñëw ñoom ñii muy Ablaye Ndaw mii ak ñi boo ko tuddee tudd nga ñëpp ñoom it ñoo fawandoo fii si koñ bi ñu xam ma bu baax ma xam leen may dem daara ja de dem ak ñëw ñoom ñii dañoo dajaloo am solo ba pare jàpp si bis bi kon ñoom it bis bi seenu bis la sama mbokki tër bi yee nga xam ne nag ñoom laa bokkaloon daara fa tabaarakallaa ñu jógee fu ne indil ma ay lujum yu bëri ñëw jàpp si bis bi maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm ndax ñoo bokkoon daara ji te bokk ak nit daara ba pare nungul ko lu jafe la te yàlla seede ne ni ku si yoroon dara ba ma ne la lii baaxul nga wàccu dañoo bokkoon benn sëñ bi ñu tërëbee ba sëriñ bi yeewi leen te dañ maa doyloo wóolu ma kon loolu yàllaa ko dogal kon mënuñoo ñàkk a sant di sant tamit samay soxna ndax man yàlla damaa dimbalee dama koy wax fu ma wax waxuma ko ngir bàkku waxuma ko ngir dara dama koy wax ngir faam maab bi nax mati rabbika fa addis ndax nit boo demee ab dëkk takk fa soxna am ñetti weer avant muy sëy nga takkaat beneen soxna loolu ku ne xam ne ni dégg-dégg boo ko dégg dina dag naan loolu mënta nekk te teewul ña ngi koy seere ma ngi koy seere keneen ki nga xamante ni damaa dem takk keneen kooku dama ko doon bëgg bàyyi ko takk kee te ba léegi mi ngi toog di xaar ba ma takk ko kon ñoom ñaan ñëpp boo leen xoolee dañuy bokk benn jam-jam kon li am solo loolu yàllaa ko dogal ma def ko waaye du sama njàmbaar du dara lu yàlla dogal la kon li tax may sant may wax loolu mooy ñoom muñal nañ ma daal te yàlla tax ndax man ku benn nag ku naqaree nekkal laa ci benn côté ku naqari deral laa ci benn côté waaye koñ bi amul kenn ku ma fi musa mën a seedeel ni respecté wu ma nit loolu mënul nekk waaye lu toll nit dee we doo ma ko avancé moom yàllaa ko dogal waaye li am solo mooy lu waaye am yéene naa la ko nungul naa ñëpp nag waaye kenn du ma yëg ku ma yëg ma faxas la li am solo nag samay soxna maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm ak yiw njaboot gi ñu am yàlla na ko yàlla barkeel ba ñu dund ba teral leen lépp lu leen naqari woon ci kaw suuf yàlla neexal ko bis ni ki tey ci barkeb laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal salimina parce que nit nag boo dee nga ànd ak ay say soxna yaay gën a xam sa digganteen ñoom du ma leen xiifal du ma leen maral loolu yàlla dimbalee na ma ko ñëw maam coow loolu moom lu mu bëri man samay soxna reflé wuñ ci lenn loolu moom mën naa koo seede bu ma leen mere woon tey ci misaal du ma leen mere waaye bu ma leen mere woon tey laa leen dàq jox kon maa ngi leen di sant di leen gërëm
waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu lépp mënuñu koo wax waaye fii lañ ciy tënk waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.